Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki Académie Tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jéggalu ci yéex gi nga xam ne yéex naa ko def ndax naruma ko mën a def sax waaye sunu borom tabaaraka wa taala dogal na ma am forsa moo ko mën a defee. kon ñu ngi ci darsu fanweereel bi ak benn 31 mu ne suma topp innahu naka moom nasara wisaare na min ni wasi samari ci njamal ngoom laan maa loo xam ne asra xeeb na bil xibari ci ay njami nëng ñu wax ne daal wala boog yëre mu doon yëre boo xam ne dañoo wax ne alxibar yi maanaam jamu la mufrad bi mooy xibratu mbubb lay doon moo xam ne lépp dañ koo damin ilaan azal la jëm ci baje gi at tanwiiru leeral ga wajja sara taxar soppo suba ga almuniiru say aji leeral. nee na ginnaaw ba nag mu tàmbali di waxtaan ak ñun waxtaan woo xamante ni waxtaan wu rafet la te neex waxtaan woo xam ne waxtaanu guddi la waaw waxtaanu guddi la ñu tuddee ngoom laan comme niñ leen ko waxe woon. kon muy waxtaan ak ñun waxtaan woo xamante ni waxtaan wu neex la ci guddi gi waxtaan wax ne dafa rafet ba mel ne luñ daami la muy wax ne maanaam waxtaan wi neex na neex goo xamante ni rafet na rafet goo xamante ni xeeb na yére bi ñuy wax alxibaratu comme ni ñu ko waxee woon léegi yére la boo xamante ni lépp dañ koy daami noonu la nekk ñun ca waxtaan wa ba suba si waaj a jot suba si daldi xar suba sos nga xamante ni day leeral faqaday naaxa ñu jeexal wala boog ñu paase laylatan ñu jeexal ko laylatan guddi xaabat goog fàdduna shawaibuha ay nax-naxam maanaam guddi la goo xam ne daal amutoon dafa leer dafa nekkoon guddi goo xam ne daal amut benn nax-nax waaw ila an saabat jëm ci ba bi jaaw zawaibuha ay jubbam. noonu lañ nekkee ak moom muy waxtaan wu neex woowa ba guddi gi nekk loo xamante ne lu màggat la muy guddi gu sori lool. wa kamula tamat su uduha ay muuram ila anin fatara jëm ci ba xar uduha bantub subam ga. mu ne wala mazarra ba nga xamee ne ceeñeer na nag xarnul xasaala bu ko waxee xar na xam nga day firi béjjën alxasaala itam dafay firi kéwal waaye fii li mu ci jublu mooy catal jant bi la ci jublu. wala mazarra ba nga xamee ne maanaam ceeñeer na fenk na xarnul xasaala ci catal jant ba tamara daal di nay tëb waaw tamara ay wasaba fel dañ koy duddee taamir ngir nga moom amul ay tànk yu def waaye day tëb moo tax mu ne tamara daal di nay tëb tumuural xasaalati kem tëbëg kiwal bi nga xamee ne suba si jot na rek mu daal di tëb waaw mel ne kiwal gu tëb. wa qaala tam wax Abu Zaydin mooy wax ki nga xamante ne moom mooy xaalis ne ko in xat jugal binaa ak ñun li naq bi da ngir nu ngëpp estilaati may yi nga xam ne moom lañ ko diggoon. xam nga dañ ko diggoon ku nekk jël dara jox ko mu boole ko mën a jël loola dem jëli doomam jooju muy wax ne da koo bàyyi fi béréb te li ko tax a bàyyi mooy
li ko fa tax li tax mu bàyyi ko moo di dafa amut lu mu ko yore. léegi nag digg yooyu ñu ko diggoon moom la bëgg ñu jox ko moo tax mu ne dafa wax ne in hat jugal binaa ak ñun li naq bi da ngir nu nga bi assiraati mayya wa nastanidda te ñu sax koo teewal al ihaalaati weccat ya weccat ngeen ma diggoon daal ak alal ji daal laa bëgg daal léegi naan ñu ànd bu ko defee ku ci nekk ñu teew fi yow nga joxe la nga waxoon ndax ñoom ñoo ko diggoon ndax kat fa xalis sa taara naaw na su doomu kabidi Abu Zaydin mooy wax mu ne fa xalis sa taara naaw na su doomu kabidi xaruk sama res minal xaniini ngir sopp ilaa wala di jëm ci sama doom bi sama res bi daal mi ngi mel ni luy bëgg a xar ngir sopp gu ma sopp sama doom bi ak itam bëgg gu ma ko nam bëgg ko gis daal. Xaalis daal di wax ne fa wasaltuma jokk nag janaaxahu mbaggam ma wala laafam ma loolu nag kinaayal rek ci musaada dafa bëgg wax ne rek man ma daal di koy dimbali ci aajom jooju mu wax te mooy ànd ak moom fu ci nekk ñu dem fa taxaw ko ku ñu nekk la nga waxoon ci ne danga ko joxe nga mën ko joxe nee na ma ànd ak moom di dox ci aajoom jooju ngir bëgg mu faju xattaa sa naytu ba nga xamee ni jàppandal naa na jaaxaxoo fajug aajoom ko Abu Zaydin wala bokk Xaaris ibn moom nee na noonu la ànd ak moom di dox ci aajoom jooju ba aajoom faju mu ne fa xiina raza ba mu làqee ba mu ngëbee alaay nag kee nag buñ ko waxee mooy wurus ak xaalis ba nga xamee ne jox nañ ko alal ja nekk wurus ak xaalis mu làq ko nag fii surratihi ci biir këmbukaay gam yoroon mu jël alal ji ñu ko jox def ko ca baraxat dal dine mel xot asaariiru masarratihi ras-rasi mbégam ma ñi nga xamee ne jox nañ ko wurus ba xaalis ba mu jël ko dugal ko ca këmbukaay gam yoroon kanam gi leer nañ nag mu bég lool waqaale lii mu ne ma Abu Zaydin maanaam Xaaris ibn Hammam daal di wax ne Abu Zaydin daal ne ko juzita yàlla na fayeef la xayran aw yiw an xutaa xadamayka walif jéegoy say ndëggu yàlla na la yàlla fay aw yiw yàlla na la yàlla fay aw yiw ci jéego yi nga xamante ni dox nga ko ci sama aajo ji juzita yàlla na fayeef la xayran aw yiw an xutaa xadamayka walis jéego yi sa ñaari ndëggu yi waaw soxla si ma am te nga dox ci ba mu faju loola yàlla na ci yàlla fay aw yiw bépp jéego boo ci dox rek yàlla na ko yàlla fay mu nekk aw yiw daan ne ko wallaahu yàlla xalifati mooy sama wuutu alayka ci yow waaw Xaaris ne ko nee na faqultu ma ne ko uridu bëgg naa namm naa an attabi'aka ma topp la li usaahida ngir ma jàkkaarloog wala daka sa doom ji an najiba kadi ab tànneef sa doom jooju nga xamante ni moom nga wax ne moom nga romboon fi béréb moom bëggoon naa jàkkaarloog moom ndax moom ko tànneef la ndax xam nga Abu Zaydin bi muy nettali dafa wax ne bi mu taxawee ji buntu kër ga way yooya xale ba génn ba mu koy tontu da koo tontu ci ay way te xam nga Xaaris moom dafa bëgg adab lool fu mu gisee adab rek ku mu gis nga xam dara ci adab rek da lay topp ngir bëgg cee xam dara moo tax mu ne ko daal sa doom jooju moom ni nga ko waxee tànneef la su ma sañoon ñu ànd bu ko defee ma mën koo gisaale bu ko defee wa unaafisahu mu mën a wàqanteeg moom li koy yu jiba ngir na wuyu Xaaris nee na dafa wax Abu Zayd ne ko léegi dama bëgg ñu ànd
nga wan ma sa doom ja ma gis ko ndax sa doom ja kat bëgg naa ko gis tax moom tànneef la bu ko defee mu mën a waxanteeg moom. xaalis nee na bi ma waxee loolu rek fa Abu Seydin fa nasara mu daal di xool ilaya jëm ci man nasratal xaadii xoolu aji wor ilal maxdoo'i jëm ci kañu wor. ba ma ko waxee loolu rek comme dafa wax naan dafa am doom jum bàyyi fi béréb ba tax ñu jox ko xaalis ngir mu dem jëli ko ba ma nekkoon nañ dem nga wan ma doom de mu daal may xoolu koo xam ne xool workat la koo xamante ni jekku na kam war na ko ba pare waaw dóor na ko martu ba daal ba pare. nee na wadda xika mu daal di ree xattaa taxara xarat ba ma ngay toq moqalataaxu ñaari nagi bëtam bi duma ay ci rongañ. nee na ma bi ma ko waxee ne ko léegi dama bëgg ñu ànd nga won ma sa doom ja mu daal may xoolinu koo xamante ni dafa workat boo xam ne dafa wor ba pare ba waree jàpp ca kam wor daal di ree ba bët yi taa ree bay jooy waaw ree ba nag bëtam taa muy jooy nga xam ne maanaam reetaan yu metti daal moo war la muy reetaan ba léeg-léeg nga gis ko nit ku ree bay mujj mel ne kuy jooy rek ndax la muy ree dafa xoroma ci moom ca saasa nag wa an sadda mu daal di sadd waaw. kon Abu Seydin dafa mel ne da doon dóor martu rek ci kanam tuuti wala boog alxames bii di ñëw incha allah danañ indi way yi nga xamante ni teg na ko ci bu ko defee foofu la maqaamam juróomeel bi di jeex mooy darsu bii di ñëw. kon yàlla ñu yàlla defal ak dégg. in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.